salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu dañu bëggoon joxe sunu xalaat ci sorte bi nga xam ne Cheikh Yérim Seck doon na ko amal barke démb mu wax ci ay wax yu bari lool waaye dafa am ñaari rek wala ñett yoo xamante ne dafa ci wax ñu bëggoon ci joxe sunu xalaat ci loolee nga xam ne Cheikh Yérim Seck yëkkati na ko ndaxte Cheikh Yérim Seck dafa wax ci biir waxam ji mu ne comme fi muy expliqué ci nitu sell ak yu mel noonu ka ne ku sell ku war a jiite réew mi xaaruñ ci moom ak sell xaaruñ ci moom xeet yu mel noonu daal li ñuy xaari ci moom mooy na am vision na am xam-xam na bëgg réew mi waaye Cheikh Yérim Seck dafa mel ne moom journaliste yi muy waxal ne waru leen xaar ci ki war a jiite réew mi lu mel noonu moom dafa mel ne dafa fàtte ne ay at ci gannaaw toog na ak koo xamante si ne daf doon laaj réew mi kooka jël ab livre jox ko livre boo xam ne daf ko bind te génnagul mu jël ko jox ko Cheikh Yérim jox ko ñeneeni journaliste tamit ne leen liir leen ko damaa am bis bu ma jàpp boo xamante si ne damaa bëgg ngeen ñëw yéen ñi nga xam ne yéen laa jot a jox livre bi ngeen liir ko xool lan ngeen ma ciy critiquer ak yan question ngeen am ci biir livre bi loolu amee mboolem journaliste yi ñu joxoon livre bi comme Cheikh Yérim Seck ñoom ñëw nañu posé nañu ay question ci livre bi waaye Cheikh Yérim moom bi mu jëlee parole war a posé question ci livre bi def na ko man 3 questions laa lay posé 3 questions yi mu lay posé nag maanaam damay jël livre bi tëj ko teg na le question yi ma lay posé man ci sama xel laa la koy posé daal te li ma lay posé ci sa jëmm la jëm maanaam li Cheikh Yérim di tere tey journaliste yi naan leen du leen xool jëmmi nit ki xool leen vision ak xam-xamam moom dafa ñëw ne nit ki sa xam-xam bii nga bind jox ma ne man naa la ci posé question non du ma la posé question ci sa xam-xam ak sa vision bi nga xam ne moom nga war a yore réew mi ëllëg déedéet man sa jëmm laa lay posé question. fan la ko tàmbalee ci sa sikkim bi nga yor nii dafa gudd ñaareel ba mu ne ko sa jabar yi dañuy muuru. lii bu dul dugg ci vie privé wu jàmbur bu dul loo xamante si ne maanaam yaa ngi xool sellaayu nit mooy lan tey Cheikh Yérim Seck boobu moo taxaw jàkkaarloo ak journaliste yi naan leen non ki war a jiite réew mi waru leen xool ci moom ay sellaay ay nangam li ñu war a xool ci moom moo di ne rek ndax am na vision te pourtant ki nga posé woon question bi ne ko sa sikkim bi dafa gudd ndax ibaadu nga sa ñaari soxna yi dañuy muuru. affaire yu mel noonu ba mu lay répondre loolu la tontu def ne la sikkim bu gudd ak jabar yu muuru c'est pas important li am importance moo dina nit ki même fekkoonte ne gëmut yàlla sax ndax nañ xool ndax moom mën na yor réew mi ndax am na xam-xam bi ndax am na jub gi même fekkoonte ne kooku ab atte la ne gëmut yàlla gëmul yonent bi mais la ñu war a njëkk a xool ci moom moo di ne ndax am na xam-xam ndax am na vision pour yore réew mi pourtant réponse boobu la waay joxoon te kooku mooy Ousmane Sonko mi nga wax ci sa biir conférence de presse bi que ne waruñ xool ci moom ak sellaay waruñ xool ci moom ak nangam kon Cheikh Yérim maanaam da nga dul xam sax maanaam ni muy doxalee doo comprendre kii ban genre nit la quoi da nga naan est-ce que kii respecté na sax xelu doomu aadama yi pour moom moo gën a yeewu mbooleem lu yàlla sàkk ci kaw suuf pour moom Cheikh Yérim moo la gën a yeewu. ñaareel ba mu ne comme li mu bindoon ci Ousmane Sonko ci livre bi ca mbirum corniche ba ñël posé ko ci question mu ne du ci wax te dañ ko ci posé question ne ko li nga wax ci livre bi nee nañ du dëgg parce que yow histoire bi nga moomale Ousmane Sonko histoire boobu 2002 2011 2012 la woon te booba Ousmane Sonko duggagul ci politique. mu ne non moom du wax ci loolu xoolal géej gi yabaatee sëñ bi nga bindal nit lu toll noonu cool yu wër Sénégal ngay def sa conférence de presse ñu posé ci question pour nga indi ci leeral nga ne doo ci wax kii dafa yab doomu aadama yi ko wax ñetteel ba mu ne waa Pastef mënuñu liiru wala liiru livre bi
mu ne foofu lim ci sukk lim li mu ne fi mu sukkandiku pour wax loolu moo di ne ñoom bu ñu liiroon livre bi danañ xam ne livre bi arme la pour ñoom pour xeex Macky Sall non mooy Cheikh Yérim non nee na livre bi arme la maanaam mooy arme bi gën a rëy ci ñoom arme maanaam parce que mënul am arme bu gën a rëy livre bi Cheikh Yérim bi ngir daaneel Macky Sall yii caaxaan ëpp na yow Cheikh Yérim livre bi lan moo si nekk ay mag ay détournement ay affaire yu mel noonu Macky Sall jàpp nga ne wax bi yéen ay détournement di ko mbelee suba ba ngoon dana fi jële Macky Sall loolu ku ko foog yaa ngi nax sa bopp. Macky Sall élection locale yi ñëw mu am benn xale bu ndaw bu tuuti bu amul dara ci maanaam boo xam si ne yow Cheikh Yérim yaa ko gën a tekki bu dee ci saahir maag waa ci côté àdduna expérience jaar affaire yu mel noonu ñu jox ko ay liste mu sàcc liste yooyee dem pale toog ak Macky Sall toog ak moom di waxtaan ak moom photo wu génn ko ci àdduna bi mun a fàng kooku yaakaar nga ne ay fii luubal nga fii ay say ministre luubal nañ fii ay diw def na nangam loolu mooy arme bi ko fi jële say yëm yaa ngi nelaw dangay nelaw yow da ngay nelaw barke alxuraan da ngay nelaw wala ngay nelaw waaw naa nag comme li ñuy wax maanaam classe Cheikh Yérim bi li leen doon arrangé mooy jamono ay 80 affaires yu mel noonu nga xamante si ne RTS képp ba fi nekk da ngay toog wax ba ne xaay kenn du la tontu wala ka lay tontu ca biir këram rek lay toog la muy wax peut-être njabootam gépp sax du ko dégg bu lay démentir du génn biir këram mën na la démentir ay yàgg ngay wax peut-être ay nit toog di démentir mais amuñ fuñ ko waroon a mën a jaarale ba nit ñi jot ci mais tey jii nag moom saa soo waxee am na ñoo xamante ne yàlla may na leen mu xel te it danañ xam ne sa wax yi ngay wax waxi dox la gën a jege ka waxi nit jàpp naa ne nag yow da nga jàppagul ba tey kan adduna bi dafa soppeeku Cheikh Yérim adduna bi dafa soppeeku nekkatul ci foofa fa nga nekkoon ba ngay toll ci sa digg doole yi nga xam si ne da ngay am sañ-sañ wax lu la neex bind lu la neex même boo koy wax wala nga koy bind mën nga xam ne lii ngay wax du dëgg wala lii ngay bind du dëgg mais da lay leer ka ne doomu aadama yi duñ am moyen pour détruire li ngay def noonu tey jii nag saa soo waxee lu dul dëgg wala saa soo defee lu dul dëgg doomu aadama yi am nañ moyen yu ëpp yi nga yor ngir déconstruire lépp loo xamante si ne wax nga ko wala jëm ko te du dëgg yàlla na yàlla xiir ci di sax ci dëgg di wax ci dëgg te des ci dëgg jërëjëf